What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Some guy. Hey, big up, you know what I'm saying? Before going faster, allow me to introduce myself. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Hey, wow, they call my pop sen, boy, be joking, some guy. But what's up, Mr. Guy? What's up, bon di jaale bépp cantaakun bala may démarrer parce que ñàkkul ne sama abonné am nay cantaakun quoi maa ngi jaale seen dëj bi quoi suñu dëj bi sax laay wax quoi c'est vrai yàlla ko yàlla xare àjjana quoi bon tey du ma yàgg fenn di ko may dagut from Belgium di ko may sama coiffeur yi parce que côté bi saxal digg bi you know waaw di ko may ñëpp quoi tu vois bon tey je vais parler de damay wax si suq yi laay wax quoi suqu Wally Seck si laay wax tey quoi tu vois parce que comment ça nga nice kumba awa nga dama tegal sa jëkkër kii waay ndogu bàyyi nga def ngay génn heure bii ah jeeg du génn tibi sax njolloor yaa ngi dégg sama gars yi tey suqu Wally Seck laay waxal quoi tu vois dama saan passé benn image YouTube bi benn gars yi ñëw taxaw di wax Wally Seck doléance am ah ne ko moom dafa doon cordonnier la xam nga dafa am problème bu finance exemple mu koy wax Wally après Wally may mais loolu lu si jaru di ko jël di ko wane si YouTube bi di weer doomu jàmbur pourtant yow suqa bii filmé loolu noonu bu la Wally di may ni ko fekkee doo ko wane de léegi tax nga bëgg a weer kooku noonu te nga xam ne tey jii maanaam nit bu demee bay wax nit soxlaam rek am na lu ko diis parce que loolu noonu dafa metti wax ñaan dafa metti buñ la gàntoon nag rawatina mais mu ñëw tey jii di wax soxlaam Wally Seck nekk man cordonnier la isage bi dama am problème dama sama entreprise dafa daanu dama bëgg ko may loxo ma jóg loolu loo ciy ñëw di ko def si YouTube bi wala ngay weer doomu jàmbur bu ñuy waaye di weer nit ñi waaye yow muy filmé loolu yaa dàq ñaan te bu la Wally di may di ko wane yéen def dàq ñaan da ngeen ñaan Wally di ko dunguru kese te bu leen di Wally di may kenn du ko fekk yàlla ak yonent bi kese fekk su fekkoon tey Wally dafa bëgg lu ñu wane tey ji bu ambulant yi mën na ko may parce que ambulant yi doon na dembala dooma paate ambulant yëpp la loolu mën na ko médiatiser mais ku ñëw tey jii bàyyi léppam ñëw si booy bu ndaw di ko sa soxla ko am nga soxla parce que ku seyoon tey ji kenn doo ñaan kenn yow yaay defal sa bopp ay la ngeen fay suq yi bëgg loo leen snap ak ay buzz maanaam loolu da ngeen mën a def si Wally pour am xaalis nga mutu leen seen bopp cogg Wally rek di suq rek lu leen seen bopp comme Wally ngeen teg dara ba ngeen lu usitro loolu doon metti waaye Baye Fall boo xam ne góor yàlla Baye Fall rasta yu rafet ñëw am problème di wax nii ngeen koy filmer à son insu ba fa di ko dugal si YouTube bi te yow mi yoroon affaire bi di ko filmer yaa dàq ñaan bu dul Wally doo dund sanab rek nga fa nekkee ak cogg liggéeyu leen dara topp Wally di cogg rek yéen soofaay Wally dina war a dàq sax amu leen benn savoir vivre sama gars yi maa leen di bëggee waaw mooy loolu court time la tubaab du metti quoi suba maa ñëwaat léegi si benn vidéo wax ci Balla Gaye Boy Niang